الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Serigne Touba tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naa lii nekk seen kante bi jiitu ji muy yeesal liggéey jumaa ji nga xam ne wax na ñëpp yi dégg mu ne am na tawfeex bi mu amee ndigal ci borom ngir yeesalaat jumaa ji kon yàlla nañ tabbi ci biir yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu sant ak kàddu yu siyaare jëmee ko ci sëñ Aafiya Buso al imam di ko jéggul ci jotaay bu yàgg bi nga xam naa metti ci moom ak mboolem waa daayira Muxaddamatul Xidma kon nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxoom ak cant gi ak ñaan gi di leen sant ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax xam naa ñëpp a gindi ko ci yéen waaye moom moo ci raw doy ngeen ko lool njëkk muy nekk Sëriñ Tuubaa ba tax liggéey yu bari mu leen koy sant di leen ko saytuloo ñi ci nga xam ne Serigne Saliou Mbacké moo leen joxoon turu daayira Muqaddamatul Xidma te tawfeex ju rëy am ci xam ngeen ne nga ñi jóge bitim réew am na koo xam ne daaw la fi njëkk ñëw waaye am na ci loolu Muqaddamatul Xidma la gis mu yéem ko mu taalif ci sëriñ bi kon tur bi xam ngeen li ko ëmb yéen xam ngeen ko bu baax a baax yéen a nga ci yoon a tawàccu leen ko kon sëriñ bi neen mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ndax li nga xam mooy chaîne Chi'ata ngay bind ko ci mboolem fu ngeen di def ci seeni wasaa'iq mooy wal tudd xelil musliha fii yéegi wa fii daari wa sabbitahu bil haadiru fii ak wal tusbitan fiihi jamaatan tuxim as-salawaat al-xams daban yaxya kon ba àdduna tukki dee doon kon seen liggéey bii benn liggéey gënu ko kawe ndax démb maa ngi koy nettali ci màggal gi li ci sëriñ bi waxoon dégg ngeen di ci Cheikh Mamadou Fadil waxoon wax leneen ci sëñ bi deel mu nettali ko ñëpp yu dégg wax ne may yu bare ngi ci xéewal yu bare ngi ci mooy dafu di jàll mooy jumaa ji kon nag yéen suñu borom defal tawféex ngeen wóotu fi sëriñ bi wóotu fi jabaru ko Sëriñ Tuubaa gépp di ko setal di toppatoo sàppe ku na xam ku fàttali ko lu njëkk 95 bi daayira bi taxawagut boobu jumaa ji daanaka marché la doon bëgg nañu jimmi xottu jumaa ji mel na nam war a mel waaye bii dara ci saytu néew ci woon bi ngeen dikkee nag ba am ndigal ngeen bàyyi seen lépp bàyyi seen soxlay adduna bàyyi seen kër moomu leen soxla dara ci lu dul xam ne Serigne Touba lii mooy lii ko gën a ñor ci adduna ngeen nekk ko ci kon loolu tawfeex la defar sàppe yi képp ba mu jub doy na leen sëkki ab liggéey te loolu xam ngeen li ci lislaam wax nodd yi ni mu tegoo ci yoon li ci lislaam wax xam ngeen ko bu njëkkoon nit ñi dañuy dugal seen daal yi ba ci biir jumaa ji yëpp yéen a ko setal ba jumaa ji méngoog al masjidu nabawi te sëriñ bi moo ñaan waccal bihi daariyakal madina barakatan wal ka'batul masuura waxtu ne ma di ko fàttali ba ko nit di jàng ci kanamu Cheikh Mouhamadou Moustapha ba wutu waa xam ngeen ne motul ay fukki buntu kër am ko ne tekk xam naa mu xaw koo jaaxal Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko mbaa danga koy sikk sàkka mu ne cell ñëwut wax mu ne ko man de lu ma Sëriñ Tuubaa wax ma tëj sama bët
ak li ma wax te tegaguma ci sama bët loolu laa gën a gëm ne ko bu ma yoroon kaasu café mu wóor ma ne lii kaasu café la dama Sëriñ Tuubaa wax te gisaguma ko laa gën a gëm kon nag ku ñëw fii ci jumaa ji da nga xam ne Sëriñ Tuubaa liggéeyal na suñ borom jaamu na suñ borom liggéeyal na Rasulullaahi waaye fay nañ ko kon nag loolu lépp yéen a amee tawfeex di ko sàmm xam ngeen li wër jumaa ji ku fàttali ko bu njëkk bu ñu màggal bu ngeen fekk xasida yu bari de wala danaa jaxasoo loolu am poro lañ fi daa def ñii di gasam pax di ci dugal sawara ak leneen yu nuyoog yooyu bokk na ci la ngeen fi sata itam daanaka suñ borom boo xam ci kaaba gi wa tahhir bayti li taa'ifiina wal qaa'imiina wa rukaa'i sujuud moom ngeen def si jumaay Tuubaa ji ndax xam ngeen ne li wër jumaa ji njëkki ngeen di ko toppatoo ku fi romb na nga gis ñu jaay ay béjjén loo xam ne sariya da koo tere di jaay loo xam ne lépp lu jëm ci ak njabar nga xam ne sariya da koo tere ba noppi ñu ko jaay ci buntu jumaa ji loolu lépp nit ñi dañ koy fàtte waaye yéen a ko setal ba mu méngoo ak ni mu war a mel armée li itam taxawaay bi ngay ci def doon leen sëkk ab taxawaay di ko segg ba koo xam ne wari suraat denc ci armée lu jooju ngeen fexe ba duñ ko fi denc kon seenub liggéey yaatu na te rëy na segg ngeen di segg jumaa ji ndax jumaa ji kat liggéey bi lu mu rëy rëy ak lu mu rafet rafet lu mu baax baax buñ ko saytu du mel na war a mel kon li tubaab yi tuddee équipe de maintenance ñoom fu ñu tabaxee ab tabax day ànd ak moom yoonu murid nag xam ngeen ne lépp xidma la jaayante la kon li alxuraan di wax ne laa yastawi alqaa'iduuna minal mu'miniina xayra uli darari wal mujaahiduuna fi sabiilillaahi bi amwaalihim wa anfusihim faddala llaahu al-mujaahidiina bi amwaalihim wa anfusihim alal qaa'idiina darajatan wa kullan wa'ada llaahu al-husnaa mais ñu toog seen kër rek nekk ci seen bopp di jaamu yàlla ci seen kër ak def lu baax bokk ñoo ña nga xam ne rek dañoo bàyyi seen lépp jaayante jihaad nekk ci liggéey bi yàlla nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa yéen nag ci loolu nga nekk moo tax ñëpp leen war a gën a soññ ñëpp war a gën a rafetlu seen liggéey bi ndax jàmbaar waaw góor baax na ci jàmbaar te ay jàmbaar dëgg ngeen diglu leen kenn xoolu leen kenn lu may ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha taxamee na ko noonu itam te lu mbir baax ak lu mu rafet bari ngeen ko bu ngeen ko xalaatee it bari ngeen cee def dara da ngeen dem laaji digal bu leen ci joxee digal ngeen def ko fa saasa te mosuma gis leen digal lu ngeen xalaat bu ngeen demee dul ne da ko wéyal ndax da ngeen ko segg ba xam ne lii dëppoo nag islam dëppoo nag bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa kon nag ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm tey ñaan itam ngeen di ñu fasaale ci liggéey bi ndax liggéey bi kat Sëriñ Tuubaa jumaa ji mooy li ko gën a ñor waxoon na ca wax ja ne ji ma doon nettali ci Sëriñ Mahmoud Sall dafa xaw a gudd waxtaan bi mu wax àggale ko neewoon na li yahlaka man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina kon nag yéen yaakaar naa seen xel war naa dal bu baax Cheikh Mouhamadou Fadil waxoon na ne Sëriñ Tuubaa nee na jumaa ji da ku ci feeñ na nga feeñ bu faw waaye ku ci nëbbu itam safaan la kon yàlla nañu yàlla dimbali bañ feeñ ci kon la sëñ bi daal waxoon ne dama ko fi symbole boo xam ne ku dem Makka ak Madina da nga xam ne rasulullahi moo fa ne waaye ku ñëw fii da nga xam ne Xaadimu Rasuul fi ne loolee la Cheikh Mouhamadou Mountakha am di ngeen ci di ko def kon nag amaan ngeen ci sas réeré sasoo nag ci laay soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yi jumaa ji nag jëf ci dafa yombut moom daari kaamil ji da jëf Sëriñ Tuubaa nit daana yore milliard te du ko ci mën a def ndax lu sell duuru ca dem ku Sëriñ Tuubaa bëggut a dimbale sa àll du ca dem ku yàlla bëggut a dimbale sa àll du ca dem kon ñi ngi soññu bokk taalibe yi mboolem ku ci daa jëf loo ci jëf nga xeeb ko ndax jàkka ci boppam rek dundal ko xam ngeen li suñu borom daari ci alxuraan li mu ci daare ci alxuraan rawatina jumaa ji nag nga xam ne jumaa la joo xam ne mooy bàkku Sëriñ Tuubaa boo ko sëñ Ibrahima Sarr Diagne ñëwee ànd ak
ndënd yi mu doon def di tëgg ba kenn déggatut bañ ko laajee sëñ bi nañ bàyyi ba mu agsi ba xam lu julli mu ne ko Mbàkke dangaa bëre ba daan xare ba daan te bàkkuwoo te man loolu mënuma ko woon sëriñ bi ne ko Babacar danaa bàkku sama jumaa sama dëkk ba ñuy wax Tuubaa ak sama jumaa jama fay def mooy sama bàkk kon lii mooy bàkku Sëñ Tuubaa mooy wane na mu Sëñ Tuubaa kon yéen ñam tawfeex jëf ci damay ñaan mboolem taalibe bu ko mën nga fexe ba sa àll di ci dugg ku ci mën a bokkit ndax liggéey bi daa war a gën a yokk wër sa yem fii rek ndax dégg ngeen léegi si ñam ni Mbàkke wax na ko daanaka lu ma juróomi téeméeri nit xam leen na nag lii song wi sëriñ bi di song bu àggee jàmm boo ci benn daal liggéey jàpp na ni ñeent wala juróom dana ci liggéey te liggéey bi day gën a métti kon nit ñi dañ ci gën a dugg gën cee bokk ba nga xam ne li ngeen di soxla ci nit sax da ngeen di am ay réserve teg ndax comme liggéey loo xam ne day nekk diiru bis bi du jël kon sa am na loo xam doomu aadama attan ko kon ñii dañuy dem ci waxtu yi ñii day dem ci waxtu yi comme nam amee màkk tonoon ngeen ko doxali yéen waaye na ngeen xam ne liggéey bi day gën a yokk jumtuwaay yi ngeen di soxla it day gën a yokk ndax jumaa jébal noonu changé lamp yeeg yi ñu fi defar képp doy na sëkk ab liggéey di ko laj ko yi ñu ciy def ba ko fi dugg xam ne yaa ngi ci néegu bu yàlla ndax ni ko Alxuraan waxe yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjid kon jàkk ji it dañ ko war di setal di ko rafetal ba ko fi dugg sa xel gën a dellu ci yàlla kon ñu ngi soññ taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo xam ne képp kuy dàkk bëgg Sëñ Tuubaa jumaa ji jiitu ndax jumaa ji képp lañ mas a xam ci lu mu santaane ci liggéey te Cheikh Mouhamadou Mountakha ci lu wóor da koo junj waaye ndigalu Sëñ Tuubaa la ci am keroog ba moo ko yégaloo njëbaru Sëñ Tuubaa yi ca Sëñ Sidi la ma wax ne waa naa fa njëkkee ba ma demee bàgg ba leeral ko lépp na mu demee ni mu ko dikkee ma ne ko teema la koo jox nga jokkoo ma mënu déedéet bu ko waxee rek ci Sëñ Tuubaa la jóge moo war dee ñëw ñëpp ba ci ndam atanisan radiyallahu taala anhu ba ma àggee ci Sëñ Cheikh mu Sëñ Saliou ma wax ko jox ko sëriñ bi téléphone mu wax ak moom laata muy jeex téléphone bi daa dagg ndax ay jooy ba mu yóbbu addiyee ji sax da ko def ci ambuloo rek ñaari nit ko yóbbu ndax bëggutoon mu siiw bañ toj ci ay fan ci kore gi ma dem fa ñuy waxtaan ba àgg ci moo ne ma xanaa bi nga déggee sama addiyee ji bëgg nga ci ma ne ko mel na ne man nga ko defal de mu ne ma xam nga lu ma jubloo ma ne ko déedéet xamu ko de mu ne man de damaa xam ne lu baax fu ne lañ koy wëre damay dàkk rek li ma def ci lu baax jàkk yeeg daara yeeg yëpp nag damay dàkk waaye li nga xam ne wóor na ma ndigalu Sëñ Tuubaa loo xam ne kenn sikki sàkkoo ko mooy màggal gi ak jumaa ji moo tax ma def kon nag maa ngi ca kër dëgg tey waaye waruñoo gën a gore lii nga xam ne seen yitte ak yi ko ëpp sax ñu ngi ci soññ bokk taalibe yi bu ci waay xeeb dara waaye bu ci kenn yëm dara ndax lu ñu ciy def rek ci Sëñ Tuubaa la jëm kon ñu ngi santaat si yaafe di sant waa daayira bi di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa li ngeen ko sombal mu gën leen a may kattan ak wér ndax ay jàmbaar dëgg ngeen ku fi romb màggal di wër ba gis mbooloo yi ni ñuy liggéey ak posture bi ñu doxe ak niñ nosoo dalay yëm da nga xam ne Sëñ Tuubaa lu na suñ borom fay na ko waaye mbooloo mi itam da nga xam ne Sëñ Tuubaa bokk na ci pay suñ borom kon ñu ngi sant bu baax xam naa dawuma baaxoo joxe sa addiyee ci mbooloo waaye dina ci sama poos ma tàmbalee ko soññee ko nit ñi léegi ñoo xam ne ñëpp dañ cee war a jëf ci jumaay Sëñ Tuubaa ji
jërëjëf sëriñ bi loolu moom mooy wane aw yoon kon ñi nga xamante ne ñoo war a ñoo yittewoo liggéey boobu nañ xam ne rek kon sëñ bi moo ci jiitu na ko ñëpp ñaanal julli gi day waaj jot moo tax waaye si ñaa fi nga koy ñaanal te ñëpp ànd ñaan mu yàgg fi loolu te wér